Hello everyone, my name is Gumba Diaw from Apprendre des langues en Wolof. Welcome back to my channel and make sure to subscribe if you haven't already. So, in this video, I'm going to talk about the most common grammar mistakes that English learners make. And obviously, I'm going to tell you how to avoid those mistakes. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm baax a baax daleen a jàmm seen njàngum anglais tey li leen indil tey maanaam ay baat wala ay xam si ay erreur yoo xam si ñi jàng anglais dinañ ko faral def rawatina les francophones. Ok, loolu lañ bëgg a ñëw yéen tey benn par benn mi ngi tolloo ci 12 erreurs 12 erreurs fréquentes en anglais. Ok, let's begin. léegi bi njëkk mooy I have visited Dakar last week. I have visited Dakar last week. bu leen xoolee ne have visited boobaa mi ci anglais temps bi muy nekk present perfect. Ok, present perfect fii nag mënuñu fee utiliser present perfect parce que lu tax pourquoi c'est parce que dañoo am last week te last week ku ne xam na ne prédire lay àndal maanaam past simple wala past simple lay àndal yu demee noonu quoi. Ok, past simple lay faral di àndal ci anglais parce que marqueur de temps bi last week moo tax duñ mën a utiliser have visited present perfect. ok kon léegi kon duñu wax I have visited Dakar last week mais li ñuy wax mooy I visited Dakar last week. I visited Dakar last week. I visited Dakar last week. ok donc bu amee last week ok marqueur de temps bi li ñu war a utiliser moom mooy prétérit. ok past simple la ñu war a utiliser ci anglais mel ne boo amoon last week wala yesterday booy wax mbir boo xam ne si maanaam benn mbir boo xam ne si jeex na terminé au passé maanaam jeex na ci xam si weesu na daal amul benn lien ak présent loolu boo ko wax ci anglais li nga utiliser moom mooy past simple. ok donc we don't say I have visited Dakar last week but we say I visited Dakar last week. ok ñu dem ci beneen bi ci topp mooy I don't do nothing. I don't do nothing kenn du ko wax maadaama am nañ don't rek boobaa anything lañu war a wax. ok don't anything mi mel ne comme nga ne I don't do anything. I don't do anything. ok mën nga ne tamit ne I do nothing mais boobaa kon négation du am fii. ok on dit pas I don't do nothing but we say I don't do anything or I do nothing mooy defuma dara. ok des fois nga ne I don't do anything wala I don't go to anywhere yu demee noonu. ok the next mistake is I have new car. bu leen xoolee fii nii amul article donc article défini bi amu fi te anglais lii nii da ciy baax loolu boo wax ci mel ni wàllum noo bi dafay faral di am article. ok donc da nga naan I have a new car. I have a new car. I have a new car mooy doo wax I have new car. ok mooy am na oto bu bees. ok we say I have a new car. ok donc ñu demaat bi ci topp mooy I speak English good. I speak English good. ok I speak English good kenn du ko wax parce que fii verbe lañu am speak. ok donc good xam ngeen ne adjectif la donc te fii nii adverbe lañu war a am quoi. ok fii nii adjectif lañu am te adverbe lañu war a am donc lu ñu war a xam mooy I speak English well. I speak English well. ok but we don't say I speak English good. ok donc good is an adjective. good adjective la donc well moom mooy adverbe bi. ok is an adverb. well is an adverb. ok fii kon we say I speak English well. I speak English well. ok léegi misaal bu dee good mën nga ne he is a good boy. He is a good boy. c'est un beau garçon. ok he is a good boy bu leen xoolee boy non la moo tax donc kon fii adjectif ñu am donc adjectif tey li mooy it describe a noun donc il décrit un nom te boy xam nga ne non la donc kon mën nga ne boy mais fu bu dee fii I speak English good kenn du ko may li nga xam mooy I speak English well. ok guys, let's move on to the next one. bi topp mooy my father and me went to the park. My father and me went to the park. man ak sama papa demoon nañ ca parc ba
bu leen xoolee ne my phase end mi kenn ko wax mi warta ñëw fii. Bah pourquoi? Bah c'est parce que mi pronom complément la, ok? Donc fii I la ñu war a wax li nga war a wax mooy my father and I went to the park. My father and I went to the park, ok? loolu la ñuy wax parce que mi pronom complément la te fii nii sujet lañ fi soxla, donc pronom sujet lañ fi soxla. donc bu fekkante ne pour nga xam ne baaxul boo dindi woon my father gi boo dindi woon my father boo ko effacé woon, ok? looy am mooy mi went te xam nga ne mi went kon kenn du ko wax parce que went verbe la, ok? mooy verbe to go au passé, ok? to go au passé went, donc on dit pas me went, ok? mais I went, ok? moo tax mu ne my father li ñu war a wax mooy my father and I went to the park. My father and I went to the park, ok? léegi mën nga ne nag comme par exemple bu fekkee ne da nga am complément mii gi kañ la ñëw comme nga ne give me this book. Give me this book mooy donne-moi ce livre boobaa boo xoolee gi mii gi fi complément la fi donc mën nañ ko utiliser fii mais bu dul loolu bii mënuñu koo quoi mais li ñu wax mooy my father and I went to the park. ok ñu demaat bi ci tegu léegi bu fekkee ne for ak to ci français des fois ñu ngi koy traduire par le mot pour, ok? léegi bu ñu bëggoon a traduire phrase bi ñu ne je prends le bus pour aller au marché, ok? je prends le bus pour aller au marché donc foofu na mënoo wax I take the bus for go to the market, ok? we don't say duñu wax ne I take the bus for go to the market kenn du ko wax mais li ñu wax mooy I take the bus to go to the market. I take the bus to go to the market, ok? pourquoi lu tax mooy que ne fii nii go lañu am. go verbe la donc bu ñu amee verbe boobaa to ngay am, ok? to ngay utiliser donc kon li nga xam mooy I take the bus to go to the market. kañ ngay am for fekkante ne dangaa am no, ok? for yaa ngi koy utiliser boo amee no bu dee no mooy ñëw boobaa mën nga utiliser for mais bu dul loolu bu dee verbe la fekkante ne verbe nga am boobaa to ngay utiliser, ok? moo tax to plus no noun, ok? to plus verb wala verbe. masalan fekkante ne for mën nga am fekk da nga am no masalan I do it for you. I do it for you boo xoolee you bi pronom la, ok? pronom la moo tax je le fais pour toi donc xam nga ne toi gi kii bi la quoi non la quoi kon fu you gi fii mën nga utiliser for, ok? parce que you gi nekkul verbe mais non la loo tax nga ne I do it for you mais bu dul loolu munoo ne I take the bus for go to the market waaye li nga xam mooy I take the bus to go to the market. ok ñu dem ci bi ci topp mooy pour nga wax at boo leen xool ne français li mu wax mooy j'ai 40 ans wala j'ai 20 ans yi demee noonu moom verbe avoir lay jëfandikoo lay utiliser donc avoir nangam, ok? j'ai 40 ans loolu nag am na des fois am na sama gars yi des fois am na ñuy jàng anglais wala ñuy débutant yi wala sax ñu kii mën nañ ci jum mën nañ di ko jéem a traduire to have mais duñ wax I have 40 years old, ok? kenn du wax I have 40 years old kenn du ko wax, ok? mais li ngay wax mooy I am 40 years old. I am 40 years old wala nga ne am 40, ok? I am 40 years old wala am 40 mooy am naa 40 ans ci ay at, ok? mais duñu wax I have 40 years old. ok ñu dem bi ci topp fekkee ne da ngaa bëgg a wax ci français d'accord na être d'accord bu dee français yaa ngi naan je suis d'accord, ok? je suis d'accord la ñuy wax ci français mais des fois gars yi dañuy wax naan I am agree te I am agree kenn du ko wax des fois parce que ñoom dañuy traduire mot à mot I am ñu ne je suis agree ñu ne d'accord mais anglais être d'accord ci français ci anglais moom mooy to agree, ok? to agree léegi bu fekkee da ngay wax d'accord naa loolu li nga xam mooy I agree, ok? mooy d'accord naa I agree fekkente ne d'accord nag ba tey mën nga ne I disagree wala nga ne I don't agree. I disagree wala I don't agree, ok? fekkee ne d'accord naa yaa ngi na I agree d'accord ma I disagree wala I don't agree, ok? mais duñu wax mukk I am agree. ok let's move on to the next one. fekkee ne da ngaa bëgg a traduire c'est plus facile des fois francophone yi, ok? wala ñu jàng français des fois dañ ci jum parce que dañ koy traduire mot par mot baat par baat su fekkee da nga ne c'est nga ne it's more nga ne plus
ok easy nga ne facile bu baax da ngay juum léegi li ñu war a wax mooy it's easier mooy moo gën a yomb ok donc boo xoolee fii ne comparatif lañu am boo leen xoolee leçon yi ci xam jëm ci wàllum comparatif fekk da nga am adjectif bu nekk 2 syllabes wala lu ko gën a néew boobaa loo ci yokk mooy er wala ir donc pour wax c'est plus facile da nga naan it's easier waaye duñu wax it's more easy ok ñu dem ci bi ci topp mooy pour traduire since wala for since ak for nag français lu bëri ñoo ngi koy traduire par le mot depuis ok bu la xoolee suñu leçon yi jaar defoon nañ ci leçon lëm pour moom donc since ak for léegi pour nga traduire ba mu nga ne je vis à Touba depuis 2010 ok je vis à Touba depuis 2010 ok depuis 2010 ba léegi maa ngi dëkk Touba waaw loolu boo ko traduire ci anglais la nga looy wax mooy I have lived in Touba since 2010 ok 2010 sorry ok I have lived in Touba since 2010 maa ngi dëkk Touba depuis 2010 boo leen xoolee since fii nii point de départ bi la 2010 mooy point de départ bi cela veut dire que moom ba léegi mi ngi dëkk Touba mais kañ la commencé dëkk Touba mooy depuis 2010 cela veut dire que ba léegi moom mi ngi dëkk Touba jógewu fa beneen misaal mooy I have lived in Touba for 5 years I have lived in Touba for 5 years je vis à Touba depuis 5 ans ok maa ngi dëkk Touba depuis 5 ans for 5 years boobaa durée bi la quoi donc fekkante dañoo am since boobaa point de départ dañu am des fois date lay doon ok su fekkente ne durée ngay wax boobaa li nga utiliser ci anglais mooy for après nga teg la nga teg donc moo tax mooy I have lived in Touba since 2010 ok wala I have lived in Touba for 5 years ok su fekkente ne present perfect wala present progressive mooy present continuous present perfect continuous boobaa boo koy wax mooy bu fekkente da ngay wax ci mbir boo xam ne si ba léegi mi ngi continuer maanaam ci mbir moo xam ne si ma ngi commencé ci passé waaye ba léegi mi ngi continuer jeexul boobaa lu mel ne boo ko wax ci anglais temps yi ngay utiliser mooy present perfect wala present perfect continuous present perfect wala present perfect continuous ñoom ñaar ñooñu ngay utiliser ok loolu moo aju ci kii mais fekkee fii nag moom comme I have mënoo ne ok comme fii mënoo wax ne mënoo ko traduire ci français mënoo ne I have comme je vis à Touba depuis 2010 waaye ci anglais doo ne I live in Touba donc donte bu dee français nag moom yu mel ni bu koy wax présent simple lay jëfandikoo ok mais bu dee anglais present perfect ne am wala present perfect continuous ok ñu dem ci bi ci topp léegi pour wax ñaata am na ok pour dire je n'ai pas des fois gars yi di naan I haven't waaye I haven't kenn du ko wax I haven't kenn du ko wax comme boo koy wax awma xaalis donc on ne dit pas I haven't money waaye li ñuy wax mooy I haven't got money wala I don't have money su fekkee ne I haven't got money moom mooy anglais britannique ñoom ñooy have got ok ñoom mën nañ ne I haven't got money ok mais bu dee anglais kii américain ñoom I don't have la ñuy wax I don't have money wala I haven't got money waaye duñ wax ne I haven't money ok donc we say I haven't got money or I don't have money ok ñu dem ba ci topp mooy bu mujj bi mooy fekkante ne yittewoo ci benn mbir maanaam yitteelul daal ok intéressé ci benn mbir boobaa duñu wax he is mu ne misaal bi doone he is interesting in music ok koo xam ne si dafa yitteel damaa jub koo xam ne si maanaam da ko yitteel maanaam bëgg wax ne musique da ko yitteel boobaa ci anglais doone he is interesting in music ok ing bi kon di ñëw doone he is interesting in music ok mais li nga xam mooy he is interested in music ok duñu wax he is interesting in music waaye li ñu wax mooy he is interested in music ok moom dafa intéressé wu ci wàllum musique ok kon gars yi loolu moo doon leçon bi di am na yaakaar baax a baax ne leer na di leen wax rek ngeen abonné seen chaîne bi bu ko defee di ngeen tardé benn leçon ok guys see you next time inshallah take care